juróom benn jigéen yi moytu leen benn bu ci nekk am na benn animal bu muy correspondral juróom benn jigéen a ngi nii benn jigéen bu ci nekk yore na jikko yi baahima ci baahima yi di ñëw kon moytul juróom benn jigéen bankal sa baaraam kon moytul juróom benn jigéen bankal sa baaraam jigéen bi ci njëkk mooy almaratul annaana mooy jigéen joo xam ni onkuwaakoon la bëri jàmbat addunaam yépp jàmbat la dama bëgg lii man day awma lii ay kër ñoom diw ay suñu soirée ba ay nangam jigéen jooju baaxul ci góor mooy jigéen ji yore jikkoy salliir ak mbott salliir mooy rab boobu nga xam ni day yuuxu guddi gi ci jamonoy nawet ba toj am na jigéen joo xam ni noonu lay mel jigéen jooju day rey sidditu góor boo amee jabar bu bari coow te du wax lu am solo su yàggee dootoo nekk góor yàlla nañ ci yàlla musal góor moomul saa bu ñëwee rek nga wax ko problème facture bi ndox mi gaz bi dépense bi yoo xam ni même sax bu doo jaadu na da nga war a dalal borom ba pare nga doog ko wax kon bépp jigéen boo xamante ni onkuwaakoon la nga xam ni dafa bëri coow kooku na nga ko moytu mag ñi nag joxe nañ ci ay xàmmekaay dinaa ko def ci beneen dars insha allah ñaareelu jigéen bi mooy man naana mooy jigéen ja nga xam ni mébétaakoon la day mébét rek ñaari baat mu ne jëkkër ji defal naa la nangam su dul woon ak man kay li ma defal sa yaay li ma defal sa papa li ma defal sa mag maanaam jigéen la joo xamante ni mbaaxam du ko denc lu feeñ rek la bëgg lépp lu muy def yàlla du tax mu def ko waaye da koy def ngir ñu tagg ko jigéen jooju mbokk yi jigéen la joo xam ni jikkoom baaxul dafa yore jikkoy muus nga xam ni muus lu nooy rek la bëgg lu yomb rek fu sedd rek lu féex rek kon jigéen ji yore jikko jooju soo ko xamee bu ko takk même bu doon sa mbokk la ñetteelu jigéen bi mooy alxannaana mooy jigéen ji nga xam ni fu mu toll rek jëkkër ja mu tàggooloon lay tagg wala jëkkër ja gaañu te loolu day rey jigéen day rey góor yow sëy nga tas ñëw ci beneen góor gisatoo njëriñu kii nga nekkal ndax mer nga naan ko diw kay lam ma daan defal amal na sax du dëgg waaye jikko la te du jikko bu baax su fekkee jigéen bu tas la su baaxoon du tas ba naan jëkkëram ay sama jëkkër ju njëkk ja olof nee na jigéen bu lim ñetti jëkkër góor gu bëgg sutura nanga ko sori jigéen bu limee ñetti jëkkër dana xàmme góor yu bari nattu la waaye yàlla nañ ci yàlla musal du xas kon xannaana mooy jigéen ji nga xam ni jikkoy kanaara la yore kanaara fu mu toll rek da ngay dégg nooy bi xaaxaa baat bi dem dikk mooy sëy si naa damay dellu sëy si naa damay dellu soo ma defalul damay dellu yàlla nañ ci yàlla musal ñu baal ma ci kàddu gi ñeenteelu jigéen bi te jigéen ñi war a moytu ñeent ñooñu ñépp mooy jigéen ji nga xam ni bëtam li ci wetam du ko xool mukk la ca kanam rek lay xool maanaam jigéen joo mënta satisfaire lay doon
saa bu soxla woon iPhone 11 nga indi ko léegi su xëyee suba gis leneen ne lii laa bëgg. jigéen jooju dafay yóbbu góor ardo. su yàggee góor gi dootul am envie jigéen, ndax góor boo koy teg lu mu àttanul di ko jëndloo lu mu amul, léeg-léeg nga ñëw leb ne ko leb naa ca bitig ba, léeg-léeg nga ni jël naa ca nangam. jigéen jooju day mbokk yi bépp góor gu muus da koy sore. moom la ñuy wax mooy jigéen bi yore jikkoy mbaam. yàlla nañ ci yàlla mutal. mbaam fa muy naanee ak la muy lekk bu paree da koy wéq. soo ko tegaloon paanu ndox mu naan ba pare bu paree da koy won ginnaaw wéq paan bi, kon fàtte na teraanga. soo ko joxoon lekk mu lekk ba suur bu paree da koy wéq, fàtte na teraanga. mooy jigéen bii fàtte teraanga. lépp loo ko defal ci lu baax du ko gis, yu bon rek lay denc. te ñaar mënuñoo sëy lu dul secret am na. jigéen jooju secret bu mu xamal jëkkëram ci lu baax du ko wax, waaye lu mu xam ci sabaan rek lay nettali. maanaam day nekk ak jëkkëram waaye contre am lay doon, day opposé jëkkëram. am na jigéen joo xam ne moog jëkkëram ay opposant lañ. juróomeelu jigéen bi mooy albarraqa, mooy jigéen ji nga xam ni guddeeg bëccëg moom taar rek moo ko intéressé. mi ngi ci maquillage bi, mi ngi ci puudaru, mi ngi ci faaru, mi ngi ci milenu. pour moom addunaam dafa foog ni jamono bu nekk dafa war a taaru. ci loolu lay dox, ci loolu lay dund. kanamam day fexe mu rafet, bu solee yére day génne weeñam. xam nga jigéen bi xës ba am jëkkër sol yére sa dënn ay yeneen góor di gis sa ween, loolu jigéen bu jub waru koo def. jigéen bu bëgg jur ku baax waru koo def. waaye nag ndeysaan malheureusement suñu jigéen ñu bari jàpp nañ seen taar da cee bokk dañoo war a génnee seeni ween. ñu baal ma ci kàddu gi, loolu bépp jigéen bu koy def nekkul jigéen ju baax. moom la ñuy wax jigéen bi yore jikkoy jaan. xam nga jaan rafet na lool, waaye taaram bu taxee nga jege ko bu la màttee nga dee. kon jigéen jooju àddunaam taar rek la. su dee dafay bàyyi jëkkëram di liggéey, dana fexe sol boo xam ni góor gu ko gis xemmem ko. te jigéen bu am jëkkër warul mel noonu. su dee dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaay ba, boo gisee borom bi taala wa tabaarak doon wax jigéen ñi ne leen waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati l ula. ay yéen jigéen ñi sax leen ca kër ya, bu leen génn comme ni jigéenu ceddoye daan génnee. mooy ngay dem ngénte solu boo xamante ni, wala di dem liggéeyi mel noo xamante ni, wala di dem marché mel noo xam ni, ngir yeneen góor gis la. loolu dañuy wax ni du jigéen ju baax. ndax jigéen ju baax bu xësee ba am jëkkër dafa war a bàyyi xel ni moom marchandise am jàmbur la. waratul woo beneen góor ci wetam, waratul xëcc beneen góor ci taar-taaram, waratul def lu tax beneen góor xemmem ko. jooju jigéen jikkoy jaan la yore, ndax taar rek moo ne ci bopp bi. juróom benneelu jigéen bi mooy saddaqa, mooy jigéen joo xamante ni dafa bëri wax, waj guddi, waj bëkk. jigéen jooju du wax lu am njëriñ. guddi bu mu nekkee jëkkëram day wax. jëkkëram bu waree liggéey du ko suur, xamul jëkkëram 4 heures du matin lay jóg, mais jamono bu nekk gis nga lii, gis nga laa, lim ma def. maanaam am na jigéen ñoo xamante ni fu ñu toogee ak seen jëkkër rek dañoo war a indi problème. sa yaay lim ma def tey, sa mag lim ma def tey, sa tante lim ma def tey, sa wujj bi lim ma def, diw lim ma def. mais góor bu demee liggéey ñëw war a noppalu, nga war koo dalal, nga di ko sotti ay problème, di ko jaxaseeg yaayam, di ko jaxaseeg papaam, di ko jaxaseeg famem. loolu jigéen bu baax du mel noonu. jigéen jooju la ñuy wax ni moo yore jikkoy bëy xam ngeen fu mu toll me rek. kon loolu mooy juróom benn jigéen yi nga xamante ni góor gu ñor war na leen a moytu.